Ibu Lo gi noonu. Ya, itu boleh om. Yo ni kata sini. Mais keroog daa dem jël ma ko baax. ni ko guy gi baaxul. ma ko baax yàq ma lu mel ne xamee. bay tourné ni ma allo guy gi. ma ko baax lim la wax. ma ko lu ma wax dëgg sama jigéen la. Boo paree mu ñëw la ci wëz. bay lam def digganteem ak wëz yaa ko fekkee. te ma ko daa pare ni la bindal ma guy gi. ma ko baax tàggale guy gi. tey man bay ko caag mooy suñu napp. mais nag muy jàmbaar. waaw c'est vrai. nekk liggéeykat. nitu soo bis la. nitu soo bis mbay moom. ñëpp dañu nangu ne ku nekk si àdduna am nga natt. c'est vrai. ñun nangu nañ ne Mbaye Kouthia mooy suñu liggéey. moo neexal yëpp. mooy suñu lépp. kon ngeen am aji Dakar lay ko boobu manqué ndax daan crédit moo daan topp kaay ñu traité. jox nañ ma yooyu. maa gis ay tàndama. maanaam Mbaye day neexal liggéey. mooy neexal ay polémique rek bëggul dëgg stable. waaye bëggul tamit nit ñi nekk jàmm. Mbaye daal fekk dëggul kuroo xeex. Mbaye na nekk jàmm. bu baax yi noonu tàndama. mais nag combat Ibadou na rek stage. maa jigéen màggat. tàndama gannaaw ma laa baykat. man ma defar sama poche gars yi ñëw même pas. Seydou Sende. même tàndama. tàndama ji Nimzaat la jógee. dafa ñu fi di bokk. tàndama ji Nimzaat la jógee. moo doon ñu noonu ñëwagul. waaye man nag boo may bañ daa ma jël benn. tàndama ji Nimzaat la jógee. waaw Nimzaat bi la yàlla na am di neexee noonu daan am di neexee. Amor la. Amor lo. Ayo. Ayo. Ibu. Sama ibu. Ibu. Une minute, Ibu. Une minute. Ibu noonu. Da koy jumbo. Baax na. Nekk koo xamante ne da yombalal presque seen liggéey. Nda. Ya. Ay combat bi 7 millions de jënd. combat bi. ñaar xale la wax ni. bu Siteu daane moom. waaw. man ak Lamine bu lecture bi am nañu 5 millions. ah. Serigne Bolo. Ya. bu Serigne Babacar ñu ñaanal. Ah ni ko bari. Tige laawul ni bari tige. Tige laawul ba léegi, tige laawul ba léegi. xam naa ci sama xalaat ak Modou nu ma ko xamee ci xol bu rafet ak Modou nu ma ko xamee ci mbaax. Waaw. xam naa ni Modou bi mu déggee loolu keroog gis naa ni wàññi na entraînement yi parce que xam na ni maag Lamine bu lecture bi dañoo am 3 millions gars yi dañuy topp. moo tax Modou keroog bi mu déggee ñaa wax loolu Modou ci mbaaxam gis naa ni wàññi na entraînement yi waaw xaw ma nag ñun 7 millions yi daal la ci Modou xalaat waaye ndax xam naa ni 7 millions yi xaw ma daal Modou daal xolam daa rafet xaw ma nag day jël 7 millions liquide jox mi xaw ma nag day kii 7 millions yi. ragal naa mu jox leen ko rek. ah ragal naa mu jox leen ko rek. waaw waaye 7 yi daal xam naa ni Modou. kon fi mu toll nii Siteu rek newul ci pression yéen a ngi ci pression. waaw maa ngi Lamine mu ngi TV
ñii nelawuñu. Lamine fajar la xëy naan guy gi 7 millions yi. ma ne ko ah nit de du ko nga naan ko demal daanu. Modou ko demal ko daanu waaye. war nga dugg àll bi. war nga tey dugg àll bi. 7 millions. léegi tool 7 millions guy gi. mais parcelle nag gis naa fi léegi innovation parce que parcelle bu njëkkaan mbër yi nga gis benn mbër bu mat 100 kilos problème benn franc nga ci daan génnee poids lourd góor a soog mais dañu gis Modou mayaat na xale yi sens. boo xoolee seen état da ngay xam ne Modou tey sens bu may xale yi mooy roi des arènes mais 5 heures boo jaaree ci Cambérène bi fa koy fekk ma booy ñuy kontaan loolu gis naa ni day motiver ay xale yi parce que loolu da leen di may jom xamal leen ne làmb ji amul sang amul tool après kenn moomu nga yaay kenn moomu gis naa ne côté boobu Modou Lo soulagé na ci booy ba parcelle léegi merci ba parcelle léegi booy boo gis daanaka lii reebam mooy fi grand bi yegg daa fa yegg te bu njëkkaan parcelle gis nga mbëri da yàlla xam doy na Modou muy doog a dugg si li ñu doon wax day demoon ko dem merci léegi nag Modou demoon nag ba imposer loolu waa parcelle donc loolu nag mën na ko bañ a wax. parce que ñu leen ëppalee dafa rafet. bu ko nekkoon nekk roi des arènes rek am nañu doxe ak ñoom. merci mais gis nañ ni day ñëw fii ci këram def xaar ñoo xam ne kon dëkk sax du ko déplacé. waaw mais day ñëw fii préparé combat ànd ak waa parti am rafet. loolu li nga wax dama koy
Modou Lo génn na Ama Modou Lo wa ngi noonu bunti këram ak Papis Modou Lo wa ngi noonu bunti këram ak Papis Modou Lo wa ngi noonu bunti kër gi ak Papis Modou Lo wa ngi noonu bunti kër gi ak Papis Modou Lo wa ngi noonu bunti kër gi ak Papis ndeysaan Modou Lo génn na Modou Lo génn na ba dem stade Modou Lo génn na ba dem stade Modou Lo génn na ba dem stade Modou Lo génn na kenn ba dem stade ndeysaan lii histoire dina ko bind lii lu xeeral lii lu ko bokk le roi des arènes Modou Lo ñaan na ba pare jàkkaarloo Papis Xale doomu ndeyam doomam rakkam ci léppam ndeysaan lii mel lii foor na lii neex na lii mooy lamb Modou Lo wa ngi noonu bunti këram ndeysaan Modou Lo muy noonu ci oto bi Modou Lo wa ngi noonu ci soxla saafara si Modou Lo wa ngi noonu maa ngi dem ñëwaat maa ngi dem ñëwaat Modou Lo wa ngi noonu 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 borom yaa taxle akara ne leen wallahi bon ret bon ñaar maa ngi dem maa ngi ñëw borom dëkk bi nee na maa ngi dem maa ngi ñëw yaa taxle akara bon ret bon ñaar lii histoire la lii combat la lii lu am solo ngi nii Modou Lo génn na gis nga mbooloo maa ngi noonu di ko topp ñii koy jiitu sëriñ saa ngi doon dugg si oto bi ndeysaan gis nga xale yi ko topp Modou Lo wa ngi noonu Papis a ngi nii nga Papis xarañ Lo Papis a ngi noonu Papis xarañ Lo wa ngi noonu oh c'est extraordinaire li am fii yéeme na li am fii day na waar Ama xoolal waa kër gi xoolal waa kër gi ñu dem jëli waa bi di ñëwaat moo ñuy am nañ confiance ñii ñoo xam Modou Lo ñii ñoo yàgg ànd ak Modou Lo ñii ñoo ay confiance Modou Lo ñii ñoo bëgg Modou Lo dëgg mbokk internet yi yéen ñu doon xaar Modou Lo génn na ba di sago ñu waaj a dem stade génn nii bu dem stade oh
yaakaar Modou Lo wa ngi noonu si oto bi Modou Lo wa ngi noonu si oto bi feneen bi yëpp a ko topp Modou Lo wa ngi noonu xale yi yëpp a ko topp Modou Lo li yéeme na Modou Lo ngeen ni bokk war nañ ci sant dara bëri lan ngay mujjee lan ngay mujjee wax ndeysaan waaw ndeysaan incha allah lépp lu war a am dinañ leen topp fii ba stade dinañ ko topp fii ak stade jëli ko incha allah jërë ngeen def